l'islam itam ku ko war a tere ndax gannaaw dañuy wax ay courant de pensée ay nit di ca sofi parti ci pensée yoo xam ne ay xalaat yi doomu aadama la kon diine kenn waru koo ñemee tere def parti fenn ndax dañu bëgg léegi ñun jullit ñi dañu bëgg a dugal seen bopp ne leen l'islam di politique sallallahu alayhi wa sallam prophète c'était homme d'état ñu sallallahu alayhi wa sallam jógee itam saxaaba yi ñi ko wutu ñëpp dañoo nekkoon yeneen ci nekk homme d'état yoo xam ne ñoo yilif ci l'islam bañ nañ ko ba dañoo sàkk atte lépp te atte lépp ku ko ku yilisul doo ko sañ a def doo am na atte lépp l'islam kon wuute na christianisme ndax l'islam dafa atte lépp ci jàmm atte na sëy atte fase atte xuloo atte xeex atte dono atte lépp lu am comme l'islam ci boppam dafa prévoir al hukuma islamiyya maanaam gouvernement islamique léegi nit ñi gannaaw li ñu gëm lu dul diine yi sañ nañoo woote jëme ca sañ nañoo sàkk lu jëm ca comme li ñu gëm ci gëm moom amul liberté woote jëme ca loolu kenn mënu koo dégg loolu kenn mënu koo dégg parti islamique kenn sañu ko am dañ koo gëm loolu ñu gëm waaye lu tax parti chrétien di am kenn dañoo am ay parti loolu jullit ñee ko nangu seen bopp ci seenu na sax ak seenu tàggal waaye lu la kenn mënu ko ndax l'islam kay naka jëkk ak si l'islam dafa daan am nga xam ne ci ñu jullit ñi muy xalifa wala muy sultaan day àtte loolu mënu ñàkk mënu leen àtte nag li xew nag moo di bépp jaam buy jëf la muy jëf na ko fekk ëllëg nga xam ne am na responsabilité man nag wax moom politique bu jamono bi damay wax rek sharia ak l'islam waaw sharia nag dafay fu ko wax dana am koo xam ne day am impact ci politique ndax sharia li mu ittoo mooy nit ñi ak lu leen jubal ak fa ñu war a jaar politique mooy na ngay wonnati nit ñi na nga leen di jaarale ci yoon woo xam ne day defar seen adduna jëme leen ci réew mu yokku nit ñi jub am jàmm wér am alal kenn bañ a tooñ sa morom kenn bañ a fat ñi ci kenn loolu ci la politique jëm mënul ñàkk ci adduna l'islam dafa daawoon boole maanaam dañ lay wax ak diinu l'islam diinu ma daw la loolu la nga buñ demee ba mu teqali koy l'islam li nga xam ne mooy dëgg arab bi du dawla ji rek maanaam dawla ji dañ ko defal ngir protéger jullit ñi ndax waqaatiluhum hattaa laa takuuna fitnatun la alquran wax di xare yem ci salaama di xare yëpp di ca diini ne dafay forcer nit ñi ci ngëm loolu ñu xamul ñu koy wax ndax laa ikraaha fi diin qad tabayyana rushdu mina al-ghayy ngëm kenn mënu caa forcer kenn ndax ngëm ci xol la nekk waaye nag waqaatiluhum hattaa laa takuuna fitnatun xeexal la ñoom ba nit ku nekk sañ a dugg ci diine bu ko neex boo duggee ci diine boo xam ne bii du l'islam ndax gëmuloo l'islam itam l'islam prévoir ne lan lañ war a jëflante ak yéen mu di ñu ngi tuddee al muahaduna mooy ahli sunna ahli sunnati junne yoo ne l'islam daf leen a atte te ay nit lañu ñoo xam ne xeex nañu ba l'islam nag foofa waaye dugguñu ci diine ji loolu wane te du tee bu ñu xasee ba nangu dootu ñu xeexal ñoom kon wari na ne xeexal ngir dugal nit ñi rek ci l'islam ndax l'islam dañ koy leeral ba mu dugg ci xol nit ki xam ko gëm ko daal di ci nangoo dugg waaye bu loolu amul kon nag l'islam moom diine la joo xam ne bu ñu nekkee foo xam ne dañu leen a yilif ñu ne l'islam itam rek la ñu war a def bu ñu yilifee itam muy nguuru l'islam ñu ne l'islam la ñu war a def waaye nag li kenn mën na dégg moo di l'islam duñ ko politique loolu kuy jullit mënu koo dégg te xam ni l'islam mënu koo dégg ñu tax ñu mën a politique nag surtout lu tax ñu mën a politique capital bi tax ñu mën a républicain wala ci démocrate la wala leneen la loolu yëpp ñu mën leen a politique te mënuñu politique l'islam mënuñu ko dégg ndax nit ki li mu gëm doctrine la boo xam ne dafa gëm ne mooy mën a baaxal adduna bi moo ko mën a jëfal jullit bi nag l'islam rek la jàpp ni moo mën a baaxal adduna bi ndax ni la waxoon sànq ne l'islam bu fekkoon ne ci la nit jaar problème yëpp dana résoudre ndax nit ki dootu ragal jëm doole joo xam ne bu defee lii naa koy ndigal ba du ko ñemee def ndax doole jooju boo nëbboo ba def lii te kenn xamu ko da nga mucc ca doole ja bu dee jullit ñi nag da ngay xam ne mun nga nëbbu yàlla te daf lay wóor ni itam tooñ boo tooñ lu mu tuuti tuuti ëllëg da nga taxaw ci kanamu yàlla te jaam bi nga tooñ xam dana ko fab ci yow boo ko gënee nga xam ne hunaaka rabban ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa tuxfi suduur yow rek mën a jub waaye dañuy mënul jubal jaam bi du dul diine diine ji daal nga xam ne fu mu toll xam na ne yàlla nga koy bind malaaka yaa ngi koy gis te lu muy def mi ngi koy bind loolu dong mën a jubal nit ki jullit soldat bi nga xam ne gëm na li nga xam ne moom la ko état bi sant du ca wur du ca war du lekk neexal attekat bi nga xam ne dafa gëm l'islam
te l'islam ko sant muy dëgg ci moom du lekk neexal du faralante du affaire du tëb naka noonu jàngalekat bi du jàngal nit ci ñuy réer lu koy réeral du jàngal nit ci njëriñal boppam du ko exploité du ko laaj dara di nga xam ne itam mooy ilimaan bi bu xamee ne ci l'islam daal li ci gën a gàtt mooy mën a former citoyen bi nga xam ne benn muy magistrat buy atte wala muy politicien wala muy kuy jiite réew lépp lu ci dem fekkee ne nit ci gën na l'islam dëgg te xam ne ne yàlla ko téeri sa dem lépp lu mu def dañ koy rek la ëllëg te xam ne itam lu baax lu mu def dañ koy fay ëllëg kooku moom mooy ci gën a juste mooy li muy mën a def ci njub amul keneen ku mën a jaar ci benn doctrine boo xam ne doctrine ba dana la surveillé noonu buñ seetee léegi réew mi ne moo gën a développé ci réew yi mu ngi Amérique nga xam ne mooy modèle adduna bi léegi ba européen yi sax ci américains yi la ñuy roy moom la ñuy topp mooy seen modèle Amérique xale dam ci ñu gën a développé lépp loo xam ne lii détective yi am nañ ko ci formation bi ak ñi nga xam ne ñooy topp sàcc yi ak ñi leen di àtte ak police bi ñu gën a farloo sàcc yi gën a farlu gën leen a farlu ñoom gën a am ay pexe gën a am ay nëbbukaay gën a am ay laxas dossier yi tribunal gën a fees duñ ko mën a àtte police gën a bari ay problème yoo xam ne mënuñu koo lijjanti lépp loo xam ne ni jàngalekat yi jàngale ba toog te du jëriñ dara nit ki li mu lay wax jàngalekat bi li mu lay wax daf koy wax ci école bi ci classe waaye bu koy du ci jëfe dara ba nga xam ne élève bu ñu koy jàngal dem gisigam dara xam ne daf koy jàppe ne rek école la ñu war a waxee nii waaye boo ci liggéey te dund la nga war a dundee rek la nga dem ba nga xam ne bu fekkente ne ndax l'islam li mu santaane nit ki bu fekkente ne dañ koo jur mu wóor ne da ngeen di lay wa ëllëg nga war koo yar ba mu jub ëpp du sàcc du rambaaj du fen du lekk neexal du def benn dëng nga taxaw ci loolu nga xam ne da ngeen layoo ëllëg nga tuddee ko tuuba jàngal ko xamal ko adduna préparé ba nga xam ne bu génnee ci adduna bu bon itam du ko lor du ko jëlee du ko jëlee feneen kooku bu fekkente ne boobu responsabilité nga xam moom la ko l'islam teg mu topp ko ba mu mat keneen def ko keneen def ko day daal di nekk société boo xam ne moo gën a jub société bi nga xam ne moom la borom araw ahlul madinatul fadila muy Farabi wala Platon ñooñu ñëpp seen cité yi nga xam ne moom la ñu conservé woon ñu mooy modèle ba nga xam ne mooy cité bi nga xam ne ñoo gën a heureux ci adduna ñoom l'islam di formé citoyen bi l'islam di formé amul benn doctrine boo xam ne mën na formé citoyen bu ko jege bu ko xaw a nit sax kon l'islam mooy li nga xam ne européens yi ak américains yi bu leen complexe jàpp woon ndax ñoom dañoo borne lépp lu jëlee wut ci ñoom rek buñ ko foo dañuy koy dagg xeet dañu am complexe de supériorité parce que dañu naan tiers monde jullit ñi ci la ñu ëpp ko ñoo leen ngir ñoo leen gën a développé ñoo leen ëpp dàq science ñoo leen dàq technologie ñoo leen ëpp alal dañ leen dagg xeet bu fekkoonte ne nag loolu dindi woon nañ ko te xam ne l'islam moom kenn moomu ko arab yi moomu ko ajam yi moomu ko tubaab moomu ko kenn moom ci ñëpp a ci yem te l'islam moom képp ko ak ni démocratie ci l'islam la jóge ndax képp koo xam ne mën ngaa yor réew mi wala mën nga yor ak liggéey ak foo mën a bokk l'islam moom seetatul loolu l'islam kon wuute naa yeneen diine yi ci def ci loolu tubaab yi bu ñu xamoon loolu bu ñu duggee ci l'islam dana ñëwoon ci ak ñu ñëwee te boobu bu boobaa ci ni ñu ëppee ay jumtuwaay waa tiers monde gën ëpp nañ ko xam-xam noonu la ñuy jëlaayee ci l'islam waaye nag li ko complexe boobu mooy li dox ci diggante bi léegi amuñu ci l'islam lu dul ragal dañ ñu ko nag dañ koo ragal gi ko ragal moo waral maanaam islamophobie bi nga xam ne moo demee seen xol yi ba nga xam ne jàpp nañ ne moom bu dikkee day sax seen paas yëpp ba dootuñu teg ci dara li nga xam ne jaahiliya bi l'islam ci woo ne leen léegi ñoom ñi nga xam ne yéen ñi ci dañ yéene sang Quraysh ñii ngeen wax seeni jaam gënu nañ leen fa yàlla ci gën a ragal yàlla rek gën daal di nay dindi foofu ci saqaadi bi loo xam ne lii lu fa saxoon la daal di dindi li nga xam ne moom la ñu façon ci kaaba gi li ñu façon ci seen dëkk bi ñu dëkk waa ci Makka nekk waa Quraysh nga xam ne dañu ne ñooy sang yi wan leen ne leen seen li ngeen daan jaamu tabax ko seen i loxo pour dara nga xam ne day dindi civilisation bu bon boobu nga xam ne ay retard la dindi ko woon te rek saxal beneen indi beneen noonu la nga xam ne moom la itam tubaab yi ragal xam ne ñoom itam bu l'islam buñ ci duggoo seen passé boobu yëpp daf koy effacé ba mu set wecc ndax jaahiliya la indi nag atum l'islam indi beneen civilisation indi yeneen xalaat yooyu nag lañ ko ragale moom lañ ko bañe te conversion yu bari yi moo leen gën a tiital itam kon buñ nee l'islam lépp luy baax ci l'islam la nekk lépp lu bon beneen nekk ci l'islam doomu aadama yi feeg adopté wuñu l'islam jàmm du fi am nu ñu gën a avancé ci technologie ñu gën a avancé ci civilisation ñu gën a avancé ci philosophie ak lu ñu mën a xam léegi li xew leeral na lépp buñ demee ba ci xarnu échine bi maanaam wëm seen siècle ñu xew Yougoslavie bi xew nga xam ne dara gënu koy barbarie dara gënu koy sauvagerie loolu wane na ne dégg nañu dugg ci l'islam
ci li ñu tuddee civilisation doo am mukk loolu bu fekkoonte ne l'islam la ñu jëfe nit du am alal ba di taal ay maxsulaatam maanaam taal ay jëlu bële yoo xam ne ay million tonnes la nit di fekk ci wetam ndax l'islam dafa ne du jullit du aji gëm ki nga xam ne day lekk ba suur aji dëkkaa leen xiif fekkoon ne l'islam la ñu jëfe boobu ku ñàkk kon ci kaw suuf kon feebar yi yëpp xeex moom mooy noonu yi moom la ñuy xeex ba feebar yi ñëw kon dañuy xeex ak jikko yu bari yi nit ñi bàyyi fen bàyyi rambaaj bàyyi loo mën a am ak noo ko mën a amee rek wut ko bàyyi ku ëpp doole sa morom duma ko nangu lam am boo ko mënula duma ko mën koo nax nga nax ko nangu lam lekk bu fekkente ne yaa ko ëpp doole ci ay gànnaay yu joxe ngeen fexe ba melal ko noo xam ne du si mukk fa mu toll day nekk société de consommation yow yaay produire di ko jox muy lekk nga xam ne yàlla mel na ko amee sa jaam rek mu ne ci sa kër nga xam ne du xalaatal boppam dara yaa koy wodd yaa koy dugal yaa koy defal lépp bu mu xalaat dara xelam nii na ko bank ni ko tëj bu mu yeewu bu mu sukki bu mu gis dara noonu bu fekkonte ne l'islam ci la ñu dellu yooyu yëpp day dañ ñun dellu woon ci l'islam kon daañu xeex jàngoro yi xeex jikko yu bon yi xeex ñàkk gi yooyu yëpp dana dañ bu fekkoon ne jëfe woon nañu l'islam yooyu yëpp day dañ loolu leer a leer la bàyyi gi ci bàyyi l'islam nag ba ba adduna tukki nit ñi dañuy mel ne ay jën ci géej gi ku mën a war na sa morom